cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaleykum salaam. sant nañ la. kan moo fi nekk yow ah. waaw kii de ñun ñoo fi nekk. ah yéen a fi ne ah yow nekk si place bi. noo tudd. man yow noo tuddee. Amadou. non jërëjëf ma joxe sama tur. waaw ñun dañ doon parrainé xam nga président Macky Sall. moom yàlla dogal na moom lu mu waxoon def na ko du def troisième mandat léegi Amadou Ba. moom la jiital parti benn bokk yaakaar ak APR. léegi ñun ñoo nekk Amadou Ba ci terrain bi ñu koy parrainé léegi dañ la daal di fekk parrainé après nga def ci sa kii bi. ma parrainé leen. waaw parrainage bi commencé na. waaw commencé na fan yii passé commencé na waaw. stade Amadou Ba rek moo mën nekk ci terrain bi de. man de damaa gisagut kenn kuy parrainé sax damaa yaakaar ne parrainage bi commencé ko. man kat kenn kii joxe ndigal daa joxe gu ndigal moo tax. ma yaakaar mooy kan mooy joxe ndigal. ki war a joxe ndigal. kenn la de. kan ci xanaa mu sell bi. ah mooy ki ngeen di wax mu sell bi Ousmane Sonko. moom kay mooy def moom kenn. ah. waaw moom rek moom sañ a joxe ndigal da joxe gu ndigal. ah man moo tax fu ma jaar gars yi ñu ngi wax ko ku sell bi mu sell bi moom la ñu ànd. moo tax kay bu baax li nga am bëri yow daal mel ni ñaar bi. waaye man xoolal 3 jours tey maa ngi nii 7 personnes la amagum. awoo jàmm de saa. 7 personnes mu ngi nii 7 personnes la amagum 3 jours ngi nii. est-ce que doo delluwaat ci moom nga delluwaat ci joxaat ko parrainage moom sax bu génnoon di parrainer. bu di wut ay parrainage. moo tax affaire bi jaaxal ah yi ki war a joxe diggante Kër Massar ba Tëngéej ba Sangalkam ba nii maa ngi jëm ni côté Bambilor 3 jours mu ngi nii 7 parrainage la amagum. awoo jàmm de. te bu mu ñëw gars yi comme ça li nga wax loolu. da ngay delluwaat mais da ngeen jàppale Amadou Ba da ngay delluwaat nga joxaat ko ay fichier. moom mu wutal boppam ay parrainage. kon yàlla baax na. waaw amul benn problème waaw ñoo fa. réew mi daal yàlla na am jàmm rek.